asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku DBT tey dañu ñëw ak yéen seen chronique DBT ñu ñëw ci gannaaw bi Ousmane Sonko defee discours ba pare maanaam population bu Sénégal niñ ko gisee waaye aussi rawatina presse bi ñoom niñ ko gisee Ousmane Sonko def na dimanche discours boo xamante ni discours politique la waaye bu discours bi jàllee ba pare dañoo gis ne presse bi ci moom la ñuy taxaw. ñoom dañoo génn xàjjalikoo ñaar am ñi nga xamante ni dañ ne Ousmane Sonko li mu wax ci presse bi mooy nañ fay seen bor te lañ fi defoon maanaam bind ci ne benn général dañ koo wàcce mu bañ ba loolu naroon a jur jëyee ci réew mi mu ne loolu du amaat te ku am fit la nga defoon na nga ko defaat noonu la ko waxee woon presse bi gis ne ay menaces la ñenn ñi gis ne ay menaces la. beneen wàll ga ne Ousmane Sonko deful lu dul rôlam waaye loolu ba nañu ciy ñëw di wax xàjjalikoo bi nga xamante ni moom la presse bi xàjjalikoo faaw nu delluwaat fukki at ak juróom sax ci ginnaaw wala fukki at ak ñett mën nañu wax ci ginnaaw muy 2011 ak 2012 2011 ak 2012 presse bi dañoo joué woon rôle bu am importance ci daanuk Ablaye Wade ndax presse bi dañoo gis ne Ablaye Wade mii kat maanaam doomam la fi bëggoon a teg nga gis ne booba lépp activité yi nga xam ne opposition bi da ko doon def presse bi sax da ko doon couvrir da ngay gis ne Walfadjri daf daan organiser woo opposition bi ñëpp ñu ñëw Moustapha Niasse Tanor Dieng ñoom ñëpp ñu ñëw boo ko defee wax seen xalaat TFM ñii da daan dem ba keroog ba Cheikh Bamba Dièye tëqee boppam ci grille assemblée nationale di wane seen ñàkk ànd ci loi bi nga xam ne moom la président Ablaye Wade dugaloon muy Karl Brokan nga xam ne dafa dugaloon benn loi boo xam ne maanaam raw gàddu la maanaam buñ demee élection ku raw rek gàddu nga xam ne booba suñ bàyyi woon mu jàll kon président Ablaye Wade day toogaat waaye président Ablaye Wade daal dellu ginnaaw ci loi boobu nga gis ne booba média yi nekkoon Sénégal yëpp dañoo àndoon ak opposition bi di dénoncer li nga xamante ni moom la Ablaye Wade daan def doo wax sax ànd ak opposition bi mais da nga naan danoo àndoon ak seen réew di dénoncer ay dérives Ablaye Wade di wax yi nga xam ne moom la Ablaye Wade daan def nga xam ne manifestation bi amoon sax ba Mamadou Diop génnoon ci àdduna da ngay gis ne presse bi dañoo jug ñoom ñëpp dénoncer loolu muy benn nit boo xam ne moo génn àdduna presse bi génn dénoncer ko manifestation yi fi amoon yëpp kon ñu gis ne presse bi dafa am taxawaay boo xamante ni dañ naan kii peuple bi la fi nekkaloon waaye nag ñu dem ba loolu jàll le président de la république Macky Sall toog gagné les élections 2012 bi mu gagné élection 2012 yi ñu gis ne biñ dawalee benn at rek wala dañoo dawal tuuti rek presse bi commencé def pression ci Macky Sall pour que ñooñu ñu xoolaat leen mu may leen bët président Macky Sall ci stratégie daa di xëcc journalistes yi nga xamante ni dañ ko doon sànni xeer pour bëgg leen a noppiloo télé yooyu nag mën nañ ci citer TFM moo ci jiitu ak ay journalistes am mën nañ ci citer Le Quotidien Madiambal Diagne mën nañ ci citer Yakham Mbaye mi nga xam ne moom lañ joxoon Le Soleil ak ñeneen ñun ñëpp mu noppiloo leen waaye booba benn télévision kese moo fi desoon boo xamante ni moom askan wi la fi nekkaloon nga xam ne li askan wi di dund lay wax mooy Sidi Lamine Niass moom sax jéemal nañ ko galgar ñu ne pour jéem koo daaneel waaye nga gis ne Sidi Lamine Niass bu Walfadjri daal di dëgër rek ànd nag ak population bi loolu tax ba ki nga xamante ni moom mooy Sidi Lamine Niass di invité opposition bi boo xoolee Ousmane Sonko mii Sidi Lamine 2017 2018 am na benn conférence bu mu organisé woon Bill Worf bay wax dérive yi nga xam ne moom la Macky Sall di def boobu Ousmane Sonko mii teewoon na fa ba jël parole nga xam ne Sidi Lamine Niass boobu mi ngi wax naan état bu fekkee ne ñi ko yore dañoo jug bëgg a wàcc mbirum république borom pas-pas yi rek ñoo leen war a mën a arrêté loolu nga gis ne discours bu Sidi Lamine Niass teniroon la léegi bu ñu dellusiwaatee nag ba 2019 jàll nga gis ne
2020 ba 2021 am ay xew-xew yu metti yu am Sénégal nga xam ne lañu journalistes yi defoon presse bi la mu defoon en 2012 di wane li nga xam ne moom la Ablaye Wade daan def ci ses dérives maanaam ci yu bonam ak ni mu doon yore réew mi ñu gis ne fukkam loolu boo ko fulee fukki yoon Macky Sall mi ngi ko doon def presse bi ne mook noppi ndax 2021 dañuy gis ne presse bi yëpp dañoo ludul Walfadjri ak ñenn journalistes yi nga xamante ni ñoom éthique ak déontologie lañ jiital ludul Walfadjri yenn journalistes yenn ñëpp télé yi ak presse bi dañoo jublu woon uniquement rek pour yàq deru Ousmane Sonko ki ci rawoon nag moom mooy TFM RFM topp ci télé Bougane boobu nga xam ne da ngay gis ne moom da doon matt di ëf waaye tamit kenn bàyyiwul Madiambal Diagne mi nga xamante ni lundi sax les lundi de Madiambal sax bu jafee lundi boo doo toogere ñetti lundi yoo xamante ni waxul loo xamante ni lu ñaaw la ci Ousmane Sonko. kon nga gis ne xeex boobu ñu doon xeex ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko bàyyi fi nga xam ne c'est la première fois ñu gis ab presse ay journalistes jóg di xeex ab opposition ba pare ki nga xam ne jiitewul yorul dara ba pare bàyyi fi ki nga xamante ni nag moom lañ dénk lépp muy le président de la République muy Macky Sall muy def lu ko neex nga xam ne diggante 2021 ak 2023 60 personnes dee nañ fi ci ay manifestations diggante 2021 ak 2023 ay gendarme Didier Badji ak moroomam ma génn nañ fi àdduna génnin woo xamante ni ba tey kenn xamul naka la nga xam ne ay journalistes d'investigation waroon nañoo jug def loolu ci enquête te mooy seen rôle mais defuñu ko dañoo toog croiser les bras nga xam ne ay 5 militaires nee leen disparaître nañ ci bi nga xamante ni dañoo génne woon armes ya nekkoon palais di ko yóbbu te militaires yooyu am sax ñu doon wax ci suuf ne ñooñu dafa am lu ñu xamoon moo tax ñu ne disparaître nañ fekk ne dañ leen di liquider ci waxu ñenn ñi nga xam ne loolu tey presse bi jubu ci waxu ci defu ci ay investissement defu ci dara mu bàyyi noonu mu jàll kon nga gis ne li fi jaar ci mbon te régime Macky Sall def ko lépp presse bi da ñi ci ëpp ci ñoom dañoo gëm gisuñu ko yàlla def ñu continuer seen yàqu der ak seenu jëfin wu ñaaw wàcc seen liggéey bàyyi éthique ak déontologie fële topp seen bakkan ak li leen Macky Sall defal ba yàlla def nag nguur googu nag jóge fi ñu ñëw en 2024 ki nga xamante ni moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République Ousmane Sonko nekk son premier ministre léegi nag ñu gis ne presse boobu noonu dafa soppaliku doxin encore lépp loo xamante ni moom la Ousmane Sonko def dañ ciy tibbe la nga xam ne moo leen intéressé loolu la ñuy def seeni une te loo ñu xam ba boo dee xool seen revue de presse sax ñi am seetlu tey jàngat bu baax surtout TFM surtout télé boobu nga xamante ni mooy télé Bougane te mooy Sen TV ñooñu da ngay gis ne seen revue de presse sax journaux yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a dal ki nga xamante ni moom mooy Sonko yooyu la ñuy def yooyu la ñuy commentaire yi ci des dañ koy cos loolu ku seetlu da nga ko gis léegi presse boobu nag bu defee loolu ba agsi fii mu agsi nii nag tey maanaam kon moom dafa mel ne suur gi ko sénégalais yi suur moom moo ko liggéey la presse ndax li tax mu liggéey ko mooy sénégalais yi 12 ans yi nekk ci Macky Sall sonn lépp te presse bi waroon na leen a taxawu waroon leen a wax dëgg defuñu ko waaye dañoo dem ànd ak état loolu nag tax tey situation bii presse bi nekkee ñoom ñoo ko yóbbul seen bopp nga gis ne Walfadjri mi nga xamante ni moom ay journalistes am dañoo nekkoon ñu dëggu ak ñeneen ci nga xamante ni ñi ngi woon ci yeneen rajo yi ak yeneen télé ku ci ne mel ne Pape Assane Seck ak journaliste Mbow bu Sen TV ak ñeneen ñooñu nga xam ne dañoo jiitaloon éthique ak déontologie ñële nga xamante ni ñoom dañoo fàtte woon éthique ak déontologie doon topp ki régime Macky Sall dañoo wëlbatiku nag di wax ne ñii dañuy xeex seeni moroom maanaam au lieu que ñu def solidarité maanaam jàppalanteeg journaliste jàppale seen bokk journaliste waaye ñoom ñooy gën a sax wax lu ñaaw journaliste yi nga gis ne boobu séparation li ci am mooy lan ñi dëggu ak ña doon caaxaan tey ba régime changé ñoom ñoo waral tey wax ji loolu nag dana naqaree dindi ci seen loolu leen dal ñoom journalistes yi dana naqaree dindi ndax
pression ba doon def ci Ablaye Wade di ko chantage ak di ko def ci Macky Sall di ko chantage boobu li ko waraloon mooy lan peuple bi dafa féete woon ak ñoom foog ne ñu dëggu lan waaye bii peuple bi da leen a woon ginnaaw ñu wéet ñoom dong looloo waral tey coow lii ngay gis ci presse bi muy diggante presse bi ak Ousmane Sonko ma gëm ne nekk na loo xamante ni lu gaaw a fay lay doon ndax lan presse bi dafa amul soutien ndax peuple bi da koo bàyyi woon ko ginnaaw te peuple bi dafa dem ba découvrir leen xam ne ñii ay caaxaankat lañ te seen bopp lañ topp ak seen bopp lañ fi nekkal tax population bi woon leen ginnaaw loolu nag faiblesse rek lay jur ci li nga xamante ni moom mooy presse bi ak deltu ginnaawam su fekkee ne changé wu ñu doxin looloo waral bi ñu tuddee impôt ñoom ñëpp ñu jóg parce que Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ni maanaam ab rénovateur la maanaam dafa ñëw mel ne kuy wone li nga xamante ni lépp lu bonoon la te nekk ci administration da koo génne yee xel yi ndax bi ci mujj mooy problème mu dette yi nga xamante ni moom mooy impôt bi nga xam ne moom la journaliste presse bi amee ki nga xamante ni moom mooy état lim ci génnewaat mooy lan kon soo moytuwul am na ñoo xamante ni buñ demee retraite ay journaliste buñ demee IPRES duñ fa fekk dara parce que seeni chef dugaluñ leen woon dara kon loolu mu nekk benn information bu bees boo xamante ni yéen moo tax yenn journalistes yi sax commencé di jug dal ci presse bi ñoom ci seen bopp dal ci seeni patron de presse nga gis ne loolu lépp tam c'est grâce à Ousmane Sonko kon mbokk yi loolu moom lañ leen indiloon tey doon ko jàngat ci situation bi nga xamante ni moom la presse bi nekkee te situation bi mu nekkee nag lépp rek moo ko teg boppam ndax presse bi dafa seetaan sénégalais yi di ko commencé 2011 ba li ko commencé 2011 ba 2024 te sénégalais yi gisoon nam taxawa woon 2011 2012 ci Ablaye Wade fexe ba doon ko dénoncé ci mujj gi ñu changé mbubb changé doxin lu Macky Sall def ñu ne gongo te Macky Sall def fi fukk yu ëpp lu bon ci la fi Ablaye Wade defoon te amul kenn ku jukku ko dénoncé ci presse bi ak yeneen yoo xam ne waroon nañ ko àggale sénégalais te defuñu ko muy seen rôle seen sénégalais yi nag dem ba mere leen war leen ginnaaw ñoom ci seen biir ñu xàjjali ko nekk ñaar loolu tey mu situation bi ñuy dund nii nga xam ne dana nekk situation boo xamante ni lu jafe lay doon pour presse bi génn ci lenn rek moo ci mën a génne mooy ñu delluwaat def rôle journaliste dëggantaan discuter ak état xool bor bi nun leen ko mënee wàññile ak nun ko mën a fayee ci fayin wu yomb loolu mooy li nga xamante ni ci suñu jàngat gis nañ ne suñ ko defee mën nañoo mucc te it mën nañoo survivre waaye buñ ko deful seen der de gën a yàqu parce que sénégalais yi xam nañ leen découvrir nañ leen te xam nañ yan journaliste ñooy def métier journaliste ak yan journaliste ñoom ñooy jël dugal seen poste seen bopp moo leen fi nekkal kon mbokk yi loolu moo doon suñu taxaw seetlu ci sorte bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko def ak situation bi nga xam ne moom la presse bi di dund actuellement ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube DBT ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf.